jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun fii si Salam TV ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci tànn gi ak tàmm bi Salam TV di koy topp saa su nekk ñu am mbégte dellu si waat ci seen émission saytu réew mi donte géej nañu ci waaye nag dañu wuti woon doole dellu si kon ak doole bu nga xool suñu béréb yi yaay yi nga xam ne seen mbokk Mamour Seye ak Abdou Salam Sène daal nañuy amal wàccaay bu rëy lool ngir daal di baaxee ay jotaay yu am solo yu ñuy ànd ak yéen tamit ngeen mën ci joxe seen xalaat saa su nekk. tey nag nu fas yéene daal di waxtaane ay ponk yu am solo ndax xam nañu ci waxtu wi tiitaange jàtt na réewum Sénégal te dara sababu ko lu rek ak fitna bu fi yewe mën nañu wax ni sax ay diire ngi nii mat na at wala ay wére ngi nii yoo xam ni réewum Sénégal mi ngi ci biir fitna ndax jiitul Pastef di Ousmane Sonko ak ñi nga xam rek ñoo di patriote yi mën naa wax ni ay wére ngi nii bu ñu tëddee du ñu nelaw la leen tere woon nelaw nag waxtu yi mën na ni moo daal di xew moo di dafa nekk si loxol yoon ponk boobu de dinañu ko waxtaanee ak Abdou Salam Sène ak yeneen ni ponk Salam ne di ziar bàyyi nga nuyu ak mbokki téléspectateur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mamour maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di am kontaan ak mbégte bi ñu dellusiwaatee ci seen émission saytu réew mi comme ni ñu ko daan defee macha allah namoon na la lool. di nuyu waa Sénégal di ñaan jàmm ci réew mi nag noonu ñu ngi nuyu waa Tassette. di leen ñaanal jàmm jiital ci nuyoo bi le magistrat de la ville monsieur le maire Mamadou Thiaw di nuyu mbooleem kuy kilifa diine ci biir dëkk ba ak ci wuñu Serigne Djili Mbacké di nuyu baax El Hadji Badara Mbow ak mbooleem ñi nga xamante ne ci biir dëkk ba ak les 51 villages village Tassette yëpp di nuyu waa Pamine bu baax sama dëkk bàyyiwuñu kenn tàmbale ko ci village yi ba man bi ci gën a tuuti maa leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di nuyu ñëpp di ñaanal nekk ci hôpitaux yi suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen maam mooy waaye tamit di ñaan jàmm ci réew mi di jaale ñëpp ñi nga xamante ne seen i mbokk wàññeeku na ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala way loolu yàlla yërëm leen te xaral leen aljanna firdaws. Sénégal moom la ñuy wax réew moo xam ne dañuy wax ni benn la waruñ ko xar ñaar wala ñu ne genn gaal la kon nag loolu du loo xam ne suñu ay maam ñoo fi bàyyi woon ba tey jii sàmm ko ak wattu ko doon lu war waaye li ñu dund tey ci biir réew nooneel la mbañeel la ci suñu biir lan moo ko waral ndax politique moo tuur loolu tey bàyyi ko na ci ñaari parti ñi ne ci pouvoir bi ak ku ne ci opposition bi gën ca fes Ousmane Sonko tey jii tax na fitna biir ngi ni mu yow Sénégal ay bàkk yu bëree bëri rot 2021 ba fi ñu toll ñu ci ëpp ci ñoom di ay ndaw ñu bëri tamit amee laago waxtu yi ñi seen bët lañu ñàkk ñi seen loxo lañu dagg wala seen tànk ñi ci des waxtu yi ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi waaye caabi fitna gi na ay ndaw yu bëree bëri ndax gis nga ni politique Abdou Salam Sène jeex na. jërëjëf Mamour am na solo ginnaaw bi ñu la gërëmate bu baax a baax ci sujet bi nga xamante ne mooy actualité wàllu politique ak tolluwaayu réew mi depuis 2021 Sénégal mu ngi ci guddi gu bët setagul ndax ay jafe-jafe yu métti ku ne yëg nga ko foo mën a nekk doo mën a yëg nga jafe-jafe bi fii xew depuis 2021 ba léegi lépp nag mu tàmbal nag ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mu jur coow lu bëri ci réew mi ñuy jaale ñi nga xamante ne itam ñoom ñoo génn ci fitna yooyu àdduna du toll nii boo limee tàmbalee 2021 ba fii toll nii ëpp na juróom fukki nit ñu ñàkk seen i bakkan mu lay wax rek ne métti bu métti ci Sénégalais yi li ñu yàq bi nag mënoo ko xayma ay millions et des millions yàqu nañ diggante yooyu noonu jàngat bi ma ci am Mamour yi ndax lii mooy politique ba ndax man jàppoon nag politique li war a ñoŋal la li war a aar la li jëm ci askan wi li nga xamante ne xëy na day
aar wala bokk day fexe ba ñongal benn mbir. politique loolu la woon waaye gisoon ni li soppi xar kanam politique moo di benn waay boo xam ne xëy na rek di wax maanaam jubal sellal li ñëpp bokk ñëpp dañ cee war a jot mais gars yi yéen ñi fi nekk da ngeen di dëngal ñi fi doon nekk dañ doon dëngal te jub moo war a am dénk leen ku na xam ne suñu réew ñu tëddee France ak ñu dëgg tàng fi Sénégal est-ce que le discours bu mel noonu Ousmane Sonko doon yëkkati saa su ne moo yee ban gis-gis politique mel ne wëlbatiku tëdd na leen ci biir. voilà xam nga Ousmane Sonko dafa ñëw ci jamono boo xamante ni ñenn ci ndaw ñi ñu ngi commencé woon jël yoon di yeewu am conscience parce que xam nga li fi nekkoon depuis indépendance ba léegi daanaka partout à travers l'Afrique dañoo nekk ci nooteel nasaraan bi yàgg dañu noot dañu nax lépp bi ñu moom au lieu que ñu séddoo ko ak ñun ñu gis suñu bopp waaye dañuy xaaf compal ñu maanaam adduna bi ci boppam dafa yàgg nekk ci jafe-jafe rawatina Afrique mu dem ba ndaw ñi commencé di incarner benn idéologie ndaw ñi di xool ci ñen ñi nga xam ne ñu fi nekkoon di xeex balaa ñuy génn sax suñu réew dañuy xool ñu mel ni ñoom Cheikh Anta Diop mel ni ñi nga xamante ne tey ñoo fi nekkoon di xeex ñi nga xamante ne mooy nooteel Omar Polen Diop ak ñu mel ni ñooñu nga xamante ne mën a wax xeexkat te waxoo leen. ñooñu nag ñi ngi woon ci kanam doon xeex waaye amuñu woon ndaw yu takk yu Ousmane Sonko. absolument Ousmane Sonko nag dafa ñëw fekk nag benn génération boo xamante ne ñu ngi avancé ñu ngi monté vers l'avant léegi nag discours bu mu leen tegal nag bu ñu toogee ba déglu ko am na ñoo xamante ne faroon na moom adhéré ñu sax ci parti bi waaye dañ koy déglu dañoo xam ne waaw la ma doon incarné la ma doon toog di ko mébét di ko xalaat kii kat dafa mel ni yoon boobu la jël mooy lan yeewu leen nañu xool suñu bopp mën nañ demal suñu bopp de pourtant mën nañ defal réew mi de buñ defee nii def nii bay naxaate bi bay tàcc bi bay wulut bi mën nañu demal suñu bopp. léegi ba mu waxee loolu 2014 jàpp 2015 mel na ni boobu ba léegi la commencé di dund fitna ñi ci gën a fees yore dër bu ñu comme moom di wax comme kàllaama bi muy wax ñun ñëpp ñu bokk réew mi waroon bokk ndey bokk bàyyi waruñu woon nangu kenn jóge ci àll bi di teg ku bokk suñu benn fitna bi au lieu que ñu bañ loolu mais ci suñu biir ñuy tegandi fitna ci biir loolu nattu nañ ko ci lu nekk fii ba pare képp ku bokk ak moom tax na sa toroxal ba ci waayu noonu wa nekk fële si nga sax am na ñu ko doon woo di koy saaga lu nekk si jàpp nga ni loolu waroon na juddoo ci suñu biir maanaam garde nguur jar na loolu wala bañ nit mën na yëg. xam nga Ousmane Sonko man dama gëm ne la xew yëpp waroon na ko xaar. ndax dañ ne xaaral na ko tamit. ndax dafa am fu mu tàmbalee xam nga boo xëyee ne cëpp bokkoo ci làng gi. te leeral na ko ne anti système la. nga ñëw jàkkaarloo waa système boo parewul système bee lay sànq. système bi dafa bëri dañoo takku. nee naa la boo parewul système bee lay sànq te nga mel ni système bi sànq na ko. loolu nga jàpp dafa bokkoon te la ma doon junj da ko wax booy xeex système dafa am ni koy xeexee système bi ngay xeex ay nit la ñoo koy incarné système bi ngay xeex deret la. buy daw seen yaram. waaw ndax dafa am ñoo xamante ne système bi la ñu xam moom la ñu dund moom la ñu namp mooy nekk seen fenn di daw milliardaires yi ngay dégg ñu ci ëpp. système bi lañ ko amee. am na ay sëriñ. léegi nag ñooñu boo ñëwee war a jàmmarloog ñoom da ngay pare ci lépp. dinañ ci ñëw bu leen fàtte benn yoon yéen a ngi ci Salam TV ci seen émission saytu réew mi seen mbokk Mamour Seye Diano si ak Abdou Salam Sène Abdou Salam ñu ñëw 2021 ñu tegal Ousmane Sonko ndëgg sarax bu mag affaire dañ koy toppee étape par étape ndëgg sarax bu mag viol bu ànd ak menace de mort ndaw suñu Adji Sarr teg tuuma boobu noonu réew mi tas. parce que li xew bés boobu gën nañ koo gis suñu génération bi yëpp mosuñu gis lu mel noonu ci Sénégal waaye buñ sotee tuuti rek xool lu métti la alal bi ci yàqu ñu ci faatu ñu ci ami laago ñu ci nekk kaso mais acte bi daanu 1er juin 2023 Ousmane Sonko violé woo defoo menace de mort waaye corruption de la jeunesse
Ousmane Sonko lañ ko doon tuumaal 2021 ba léegi seetal nañ ko ci loolu bett na la wala bettu la. jaadu na wala jaadu lu mel noonu. waaw bett na ma bettu ma bett na ma fii ñu toll tey ci lu ñu fi ñu mujjee nii waaye damay ñëw ci lu bett tax bettu ma daa am li ma fi ma daan ne léegi ci tuuma bi. waaw non dafa am fi ma daan ne léegi dama ne système ba nga yaakaarloo di xeex ak moom boobu mooy doon système boobu moo lay sànq système nag dafa yaatu lëndëm. waaye léegi système bi mën na kaa sànq waaye li tax ñu teg ko tuuma bu toll noonu. waaw système bi la ba tey système boobu la. tuuma bi système la est-ce que sànq ko ci kaw dëgg tamit. maanaam nga wax daal mu doon dëgg. maanaam si ko ci dara xam na système bi nekkul ci dëgg. ah ñoom tabaxuñ si. système bi seen yoon nekkul ci dëgg. système bi bu nekkoon ci dëgg. waaw nga def lu yéen a maanaa tamit. bu nekkoon ci lu yéen a maanaa di leen xeex système bi nekkul ci dëgg nekkuñ ci lu yéen a maanaa kon dem leen xeex buñ denkoon ci dëgg boobu Sénégal buñ denkoon ci dëgg duñu laal alal askan wi buñ denkoon ci lu yéen a maanaa dinañ jox li ñëpp moom du bàyyi ko ak ñi ko moom waaw comme que nag nekkuñ ci dëgg njub yittilu leen ku leen na la gàllankoor ñu faagagal la buñ ko mënee système boobu nag moom moo lal ay ndëgg sërëx sukkandiku système bu muy dund jëflanteeg moom ci système bi. ba dugal ko tey fa mu nekk. ci système bi. dina ñëw ci kanam tuuti jàpp ga gaa yi koy waajal le 1er juin la ñëw daan lu atte bi jógee sax la ko fekk moom Ousmane Sonko fitna bu bëri bi yeewaatul ci réew mi ba ay bakkan ci anam yu méttee waaye ñu teg ci fan yu néew mu jógee Ziguinchor ñëw fii Dakar moo doon yéeneem waaye ci yoon bi daal lañ ko dogalee. di ko cas indi ko dugal ko këram cité kër góor gi barricade këram ñu bëri jàppoon ni xëy na pour wattu kaaraangeem la pour nangam dem kaso waaye juróom fukki fan yi topp tuuti rek tegg nañ barricade yi xëy nañ jàpp ko tuumaal ko sax càccum téléphone woote fitna ñi ngi waajal yóbbu ko si bu xotaan yow loolu mbetteel la ci yow wala ba léegi daal loolu tegg barricade yi ñëpp jàpp réew mi Mame Mory système moo fi ne. ba tey système yow lépp nga ji ko système. Mame Mory. kon ba léegi soo ko tooñ. système ba nga xamante ne moom moo sànkoon Mamadou Dia système ba nga xamante ne moo bundu xatal Cheikh Anta Diop système ba nga xamante ne moo sànk Omar Blondin Diop ñooñu ñëpp amoon benn gis-gis ci réewum Sénégal système boobu moo fi ne ba léegi moom la Sonko bëgg a faxas waaye est-ce que armes yi matoon na. mais pour man dama jàpp ni man na tamit du salam ndax nit bu fekkee yow da nga juddoo ci réew màggee ci réew gëm la nga gëm ngay wax la ñuy wax ñi ëpp ci réew mi gis ni li ngay wax lépp dëgg la te yow lii sa kàddu du sa njëriñu bopp waaye na askan bi génn ci coono ak jafe-jafe loolu feebar ñàkk a faju dem kaso ci lu dëgg lu yoon dañ la toog yóbbu la alalu askan bi di yàqu wala kër ñëw di ko ngóofaan di yóbbu ñëpp d'accord na si discours bii moom voilà mais groupe bu ndaw jàpp ne ñoom daal bii duufee seen poste kenn war leen ko xañ kon kooku yaakaar naa ne ay matuwaay mat na lu koy wane askan bi nekk si ginnaawam mais est-ce que du système groupe boobu noonu tamit waruñu wax ak ñoom tamit ñu arrêté groupe boobu ñoom la yàlla jox doole bi ñooy système bi lu ñu bëgg a def mu neex la ak mu naqari nga def ko système bu ragalul yàlla système bu dawul coow système bu jaay doole moom la ñu fekk. na système bi garaaw na de. loolu yaa ko naan laajal Ousmane Sonko. laajal waa Pastef ndax système bi garaaw na wala garaawul tey la ñuy doog a xam lan mooy système ñoom lañ ko doon wax théoriquement nii rek. waaye ñu dañ ko wax théoriquement nii rek di wax système tey la ñuy doog a wax lan mooy système ci ndax système amul sentiment système bi fi nekk nii depuis indépendance ba léegi amul sentiment. léegi càccu téléphone ni ñu ko toppee ak wóote. loolu moom daf may def ay reetaan sax. ndax wax dafa yàlla waaw. gisoo ne dëgg sa def la buñ laal patriote yi rek pour ñu am xel daal xel. xam nga bëgguma di répété waat les mêmes mots. maanaam dëgg sa gi wax. waaw bëgguma di delluwaat ci seen bi. waaw ndax xam nga procureur dafa am solo. nee na loolu c'est un élément déclencheur. waaw. maanaam yow Mame Mory Seye
da ngay def ay njaaxum mu lay xool war na teg loxo du teg loxoom ba bés ñëw nga rom ma bés ma ñu yóoxu la ñu jàpp la ci loolu te pourtant ndekete dooru nga diw sàcc nga nangam def nga nangam nga lay xool rek ngay dem xam nga dafa faral di wax benn mbir benn affaire maa ngi nuyu Abdou Sarr sama doomu ndey sama xarit di ko ñaanal jàmm ndax su xarit ma waxee loolu daf may wax naan bu waxati loolu dama koy wax naan Sénégal du réew. du réew dëgg la loolu mu dëgg la. dafa faral di wax Sénégal waaw waaw na kilifa gi mais loolu. wax naa ko ko démb. man ma xam salaam lu tax ngay wax lii ma ne ko parce que réew day am organisation. du réew billaay du réew day am yoon. te réew yoonoo bu daanoo bu dërëmeeloo rek. gis nga boo demee ca àll ba ba bukki ak gaynde yi ne foofu. man si waroon tux jaay moo fa am ndax tënkuñ ci dara. waaw. ñun daa mel ni ci noonu. lambi góor ku jóg daaw léegi ñun fii. ci loolu la ñuy dund. Xalifa jóg ñun. kii parce que yow da ngay far fee ñu fër mu daal da ngay far fii. loo neex nga def. loo neex nga wax. lu mu fenn maamul ndey. nga far fële sañoo wax sañoo def. loo jub tuuti tuuti kenn du la. xam nga njublan baaxul ci réew. yal nañu yàlla mosal ci ay nit ñi jubut. wallaahi rawatina ay borom doole. dëgg la. ndax jubati moo lay pousse ngay def yoo xamante ni day dem ba yow dootu am xol maanaam iman dootu ko am. est-ce que lu Sénégalais yi ñooy jiw jiitu réew foofu tamit maanaam da ngay dégg ñu naan la borom réew mi ndawul buur nangam naa ma jox la doole boo xam ne si maara day am si. non joxuñu la doole de yàlla la jox doole. ñoom nag. parce que boo nekkee njiitu réew. askan bi nag ñoom boo nekkoon njiitu réew. maanaam ni muy mel da nga nekkoon une personne ordinaire ñëw nekk quelqu'un d'extraordinaire maanaam da nga nekk da nga yor pouvoir kenn nit yàlla ñëw jox la pouvoir fukki nit. kon nekkatul ni maanaam doole ji d'abord yàlla moo la ko jox. waaye doole ji yëpp taxul nga moom réew mi nag ba sañ a maan fekk réew mi ci jàmm nga di ko dugal ci. waaw bu dee ko jub la bu dee ko jub la. pourtant nag Abdoulaye suñu gars yi war nañoo mën a si ñoom jub ndax nag ñu ci bëri ñoom am nañu ay gëm-gëm ñii ay jullit lañ ñii ay chrétien la ñii nangam koo ci gis. am na ab biir waaye bu dëgër koo ci wax mu ko ci. yaa ko dëgëral gëm na yàlla gëm na yonent bi. yaa ko dëgëral. da ngay am njort ne am nañu wéeruwaayu dëgër da ngay am njort ne ay jullit lañu rafetal njort rek. waaye am na jëf yoo xamante ne mais jullit day jëf jëfu jullit nga gis ko nga xam ne jëfu jullit la. waaye jullit bu jëfee jëfu bu jullit nag noo koy waxee. yàlla suñu borom bu àndal ak wax jullit mën na def lépp lu dul wax lu dul dëgg. suñu gars yi nag dañu dëkk wax moom lañ dëkkee ci lañ dëkk. dañ samp seeni njaboot. ñu jëkkante waxtu bi Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee si loolu ñu téye ko diir ñëw na ñun daal affaire bu bett daal ñu ne Ousmane Sonko daal fi mu nii mandaté ko yar nañ yóbbu na si waxtaan. ñu métti loolu mu dis trop si waa réew mi nag ndax xam la cay topp waaye ministre de l'intérieur mel na ne muy sax benn waxtu de pour mu génn wax ñu daal parti Pastef moom tas nañu ko wesal dañuy teg loxo ci lépp lu mu moom ñu ngi topp tamit responsable yi di dugal si biir tamit mu nekk ba leen biir. alhamdulilah. damay wax waa Pastef les patriotes ñu sant yàlla. ndax la. xam nga biir dafa am dina am mu jaaxal ñu bëri waaye dina am itam fekk la mu war a defar la. loolu la ñuy wax yàlla buy defar lay mel ko yàlla. man nag ak waa Pastef dama am ñaari gis-gis xëy na lii métti na trop ci ñoom ak ñun ñi nga xamante ni dañuy xëy na injustice métti na trop wóor nañu leen ni lii dañ lay jaay doole. mën na ci dara. waaye itam dina doon leçon ci ñoom. bi waaw war na mën a doon leçon ci ñoom. non dama ne war na mën a doon leçon ci ñoom. gis nga combat boo ko sooboo da ngay am stratégie. jàpp ne amoon na stratégie. dégg nga man jàpp ma ko. xam nga boo jàkkaarloo ay nit yu bari doole da ngay xel ngay demee. xam nga ne mos naa toog di leen artu ne leen ma ne leen au lieu que ngeen toog focaliser wu ci benn leader maanaam benn adversaire da ngeen wut ay différents adversaires maanaam seen xeex ngeen ko yaatal boo jël ñëpp dafay adversaire Macky Sall Bougane Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall Thierno Bocoum ainsi de suite
waaw léegi ñoo jàpp. maa ngi ñëw non maa ngi ñëw rek maa ngi ñëw. non da ngay am tolluwaay boo xamante ne da ngay soxla booloo te booloo boobu stratégie la da ngay toll ci en politique foo xamante ne da ngay soxla mbooloo te mbooloo moomu stratégie la bokk. léegi li ngay wax noonu maanaam léegi da nga ko jëwee côté waa Pastef wala ñeneen nga jàpp est-ce que dañoo bëgg lu ànd. déedéet parce que ànd bi arrangé non parce que waa Pastef li ci ëpp ci ñoom ma xam leen laa wax bu nekk ay sympathisants ma xam leen. ba ay militants mais ay sympathisants la te ci ay nekkuñu ay ñu naw. parce que des fois nga dégg ni parti man waxuma def nii. waaw léegi nii taxaw. man li ma wax damaa xam teg bët. mënoon na toog tudd fi ay tur ñenn ñaa ngi ci kaso bi. ñenn ñaa ngi ci biti mënoon na toog mais du ma ko def. ñu toog di lancer ay nit di wax ci lu ñu xamul dara man li ma gis la li ma gëm la te xam naa ko te loolu man jàpp naa ne ay erreur la. ay erreur la pourtant Ousmane Sonko Thierno Alassane Sall mënoon na am clash seen diggante ndax leader te militants yi bokkuñ ci. ndax xoolal histoire dañu war a boole. waaw ci bu bëgg dégg moom ku am problème ak seen leader moom. ñoo xam mais pourtant dëgg yàlla même élection Ousmane Sonko bokk élection. Ousmane Sonko bokk ci élection. réalité politique mën na boole Thierno Alassane Sall ak Ousmane Sonko. si mën na nekk Yewwi Askan Wi rek wane na lu mel noonu. exemple bi ma bëgg a xamal mooy. Pape Djibril Fall amul lu mu dajul ci waa Pastef amul lu ñu ko waxut. mu dem ba mu ñëw mu dem ba def député ñu soxla député te pourtant bu ñu demee élection présidentielle aussi bu demee ba deuxième tour dañ koy soxla. dañ koy soxla waaw maanaam daa am politique dafa am réalité. politique dafa am réalité. mais est-ce que réalité yooyu moo changé nag boo bëggee dégg. parce que yow Ousmane Sonko bi mu dugg Yewwi Askan Wi lu mel noonu moo ko boole waaye Yewwi Askan Wi ñi ma àndal mais tey jii nag maanaam ñëpp xam nañu ni man ci li ma gëm. bokk na ci ñu rek Ousmane Sonko ànd ak waa Yewwi Askan Wi parce que tey gisoo waa Yewwi ana waa Yewwi tamit boo bëggee dégg Ousmane Sonko nee naa la dafa newoon ne anti système la di xeex système en 2016 waaye bu mu fa jógee ba léegi mu ngi ànd ak borom système yi. waaw pour daal li nga wax nii moo doon Ousmane Sonko waa système bi s'il te plaît maa ngi ñëw. xoolal mu ngi ànd ak waa système bi tey xoolal digganteem ak waa Taxawu Sénégal. digganteem ak Barthélémy Dias digganteem ak Khalifa Sall. loo ko analysé. moo war wala gaa yee woon. parce que dafa xam parce que moom warul xaar ñu war ko. parce que da ngaa wax léegi lu am solo da nga ne ñoom mën nañu dem ba soxla tey président Pape Djibril wala keneen. non parce que mais loolu lañ ko waxoon wala gis-gis boobu la am bi mu boole ak waa yëpp. mais tey jii war am na war am. damay wax nga de waruñu ko de. ñooñu noonu déedéet. lu xew système bi lañ bokk waruñu de dañuy li ñu gëm la ñu dund. gëm nga ne Ousmane Sonko dina nekk candidat 2024 am de. loolu lañ ko bàyyi ak yoon. waaye ci sa gis-gis. waaw loolu lañ ko bàyyi ak yoon. parce que xam-xam ma ci toolu yoon. sa bëgg-bëgg yow. non man sama bëgg-bëgg mooy ñëpp bokk. ñëpp bokk. ak Macky gëm nga loolu. non Macky Sall Macky Sall moom du bokk. parce que wax na du bokk. non ak Macky Sall bi ñu am tey. mu war a organiser ay élection war a dem gëm nga ne dina may ñëpp. déedéet gëm ma loolu. parce que su ko def. gëm ma loolu mais man doo basé ci Macky Sall. man sama xalaat conviction personnelle lay wax. mais nag Macky Sall daf kuy joxe sa gis-gis fii ci politique boole ci nag. parce que Macky moom lu ñu sëñu ko rek sañal ko. xam nga Macky Sall boo dañ koy ñaanal. man sama li ma ko yéene mooy wax dafa yàlla. dama yéene woon mu bind histoire wala base histoire. ma dugg ci histoire. ci jàmm ak salaam. dugg na ci histoire ni mu ci duggee kay instant yi dañuy wax waaye. waaw dafa def lu kenn deful. waaye si nguuram moom ñun gën a li ci kaw. dafa bëri ay ñaawteef yu xew ci nguuram. donte nag gis nañ ne ci bilan matériel am na lu mu ci def lu am solo. dañ ko ciy jaajëfal bu am na lu mu fi tabax. am na lu mu fi def loo xamante ne wax dëgg fa yàlla beneen président bu ñëwee mën na continuer ci lu baax loolu mu def. ñu ngi lay gërëm di ko sant bu baax a baax seen temps bi xam naa ne mënu ma dara ñu ngi lay gërëm di la sant bàyyi nga taay ak mbokki téléspectateurs yi. jaajëf moom mooy ñu ngi lay jaajëfal bu baax. merci li ñu wax neex na doy. di nuyu waa Sénégal encore une fois. di nuyu waa Tek équipe bu Salam TV ñoom Soda. di nuyu ñoom Abdoulaye Ñing ñoom Amina. di nuyu ñëpp ñi nga xamante rek ñooy équipe Salam TV. di nuyu waa Tek wala seet baykat ma sama xarit maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di nuyu Sombel Sène. di nuyu Ibrahima Sall naka noonu docteur Diop ñu ngi koy nuyu. di nuyu waa panel Salam
TV Salam Info TV maa leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di nuyu Ousmane Ngom moo ne mon frère Diobas Info TV waaye di nuyu waa FPGW xam nga FPGW association des présidents groupe WhatsApp muy def liggéey bu am solo ci réew mi daanaka bari na ay groupe yoo xam ne dañ fay dem tey ñoo jox xibaar partout au Sénégal donc maa ngi leen di nuyu DG bi di Babacar Lo ñu def liggéey bu mucc ayib ànd ci ak njaaxaanaay ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaanal ñëpp jàmm salaam maa ngi lay gërëmaat encore une fois. jërëjëf ñu gërëmaat la yow it sant la ci sa disponibilité saa su nekk rek ngay bëgg di ànd ak ñun si ay jotaay yu am solo ngir daal di baaxee askanub Sénégal ci lépp luy tax jàmm ji ak démocratie bi gën a soxatu ci réew parce que suñu bàkku réew la war a soppeeku benn yoon. seen émission saytu réew mi la woon ñu dig leen daje rek mbokk yi ci baneenub jotaay ci baneenub bés ci baneenub waxtu ci na mu gën a yaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu